الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله bokki noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw loolu noo ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim, boole nu defal jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. alhamdulillah bokk yi dellu si waat nañ ci sunu fàttali yi nuy amal di ko amalee ci groupe bi di sàkku xam-xam. tey dimanche sunu fàttali mi ngi daan jëm ci fiqhu. alhamdulillah ci sun fàttali yi mujj ci wàllu fiqhu mi ngi doon wax ci solo si nga xam ni julli am na ko ci lislaam, waxit ka nga xam ni mooy bañ a julli la ko sunu borom di waajal ci mbugal. tey insha allahu taala nu bëggoon a tàmbalee sunu fàttali ci faratay julli, maanaam dugg directement rek ci farata yi nga xam ni julli am na ko. li gën a bari ci boroom xam-xam yi wax nañ ni fukki farata la ak ñeent, maanaam ponk. boo déggee ñu ni la ponki julli, nga déggaat ñu ni la faratay julli, benn bu ci nekk benn la, ñoom ñaar ñépp benn lañ. ponk mooy farata. am na donte am na boroom xam-xam yu bind ni fukk ak ñett la, am na ñu bind ni fukk ak juróom la, waaye bi gën a siiw day mooy fukk ak ñeent. kon sayo boo nu jël ko, ñun moo nekk ci digg bi. li ma ta xam nag mooy faratay julli ci boppam bu yàqoo, maanaam bu ko nit ki bàyyee, loolu sujjóot du ko defar, waaye indi farata gi ci boppam rekk mooy tax julli ga baax. waaye ngi nii di julli, xam na ni lii farata la, indiwu ko, xëy na ci njuumte la, loola sujjóot du ko defar. comme na nga xamee ni am na yu sujjóot di defar, ñu koy tuddee sujjóot qabla salaam ak baada salaam. waaye bu dee farata nag, kooku sujjóot du ko defar, indi farata gi ci boppam rekk moo koy defar. ci melokaan bii nga xam ni noonu lañuy defee fàttali yi ci groupe bi, kon duñu mën a lim fukki farata yeeg ñeent yépp ci benn vocal bi, waaye danañ ci mën a indi liñ ci mën a leeral ba nga xam ni vocal bi du gudd lool. beneen dimanche insha allahu taala su àggul ñu jéem ko àggale wala ñu jëlaat ci ba fan yamaat ba keroog muy jeex insha allahu taala. farata yi nag bi ci njëkk mooy anniyatu, yéene. fii nag am na leeral. am na boroom xam-xam yoo xam ni boolewuñ yéene ci faratay julli. lu tax? ñoom dañoo jël yéene ci boppam boole ko ca charte ya. kon am na charte yoo xam ni mooy tax julli gi baax, maanaam julli ngir mu mën a mat faw charte yi daje. loolu am na charte yi koy wéral ak charte yi koy waral. charte yi day faw mu daje julli gi wér, charte yi faw mu daje julli gi war. léegi nag diggante charte ak farata dafa am ak wuute gu ci am. wuute gi mooy charte ci boppam ci bépp jaamu yàlla gu mu am, charte day am ci bittib jaamu yàlla gi, maanaam day am lu jiitu nuy dugg ci jaamu yàlla gi. farata nag mook ponk benn la. farata moom ci boppam nag day am ci biir jaamu yàlla gi. kon diggante farata ak charte loolu lañu wóote. loolu tax am boroom xam-xam yu boole yéene ci charte, ndax lu jiitu ngay dugg ci jaamu yàlla gi la yéene gi di am. waaye it am nañu ko boole ci farata yi,
waaye li wér daal mooy faw yéene gi am lu ko may julli ga du baax. lu tax sunu borom tabaraka wa taala moo wax ci alquran ni wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu diin. yàlla ne na digaluma leen lu dul ngeen jaamu yàlla goo xam ne day ànd ak sellal, ngeen fas ko ci seen biiri xol. loolu mooy yéene gu sell ngir sa borom tabaraka wa taala. kon loolu dafa valable ci bépp jaamu yàlla, faw mu am yéene. jaamu yàlla gu nekk faw mu ànd ak yéene ngir mu mën a mat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it wax ci xadiis nee na innama al a'maalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawaa. nee na jëf yi yépp, maanaam jaamu yàlla yi yépp mi ngi aju ci yéene, mi ngi amee ci yéene, faw yéene am. nee na ku nekk nag li nga yéene dong ngay am ci sa jaamu yàlla. kon jaamu yàlla gu nekk bala moo tàmbali faw yéene am. léegi nag yéene ci boppam nag ñu baree bari da ngay dégg bu ñu bëggee julli liqaam ba àggal da ngay dégg ñu ne waaw kay ma fas yéene julli tisbaar nangam sangam. déedéet, loolu njuumte la, kenn du ko wax. yéene ci boppam kenn du ko tudd ci aw làmmiñ, waaye dañ koy fas ci biir xol. day nekk lu ñu yëg ci biir xol, fas ko ci sa biir xol, waaye deefu ko tudd ciw làmmiñ. maa ngi fas yéene julli tisbaar 4 rakk nangam sangam, maa ngi fas yéene roy imam bi nangam. déedéet, bul ko tudd ci sa làmmiñ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësuta tudd yéene ci aw làmmiñam. saxaaba yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen doon jàngal, ñoom it mësuñu ko defee noonu. kon yow fas ko ci sa biir xol, yëgal ni yaa ngi def jaamu yàlla sàngam. loolu mooy yéene, waaye doo ko wax. mooy ba ca njëkk. ñaareel ba mooy ci farata yi laay wax. kon julli gu amul yéene, julli ga du baax, ndax faw yéene gi dikk. ñaareel ba ci boppam mooy takbiratul ihram, maanaam kabbaruk armal. kon bi nga yéene ba àggal, la ca topp mooy yëkkati say ñaari loxo ni allahu akbar, mooy kabbaruk armal. léegi nag yëkkati loxo yi ci boppam nag, maanaam du jëmmi yëkkati loxo gi mooy farata gi, waaye jëmmi tudd allahu akbar gi kooku mooy farata gi ci boppam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na caabi julli mooy laab. kon boo laabee rek laab lu nga jàpp nga ba noppi, kon julli gi am na caabi, mën nga ubbi, mën nga tàmbali. kon bala ngaa julli faw nga jàpp. waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne lay tax nga dugg ca julli ga nag mooy allahu akbar gi, mooy takbiratul ihram. waaye lay tax nga génn ci nag mooy assalaamu aleykum ji. kon allahu akbar gi ci boppam farata la ci biir julli gi ci boppam. moom am na leeral. xam ngeen ni allahu mooy yàlla, akbaru mooy ki gën a màgg, turu yàlla la. waaye nag beneen turu yàlla boo jëfandikoo teg ci akbar baaxut. masalan ku ñëwoon war a julli ni arrahmaanu akbar baaxut. keneen ñëw ni arrahiimu akbar baaxut. keneen ñëw ni alxakiimu akbar baaxut. waaye benn tur bii di allahu moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax, moom ak i saxaabaam, moom la jàngale. weneen tur wala bulul ci takbiratul ihram gi, weneen turu yàlla wudul allahu wala bulul ci takbiratul ihram gi. kon allahu akbaru boo ko defee mooy bi baax. beneen leeral encore nu bàyyi ko xel bu baax mbokk yi. masalan imaam a ngi nii di julli ànd ak mbooloo mi. xam ngeen imaam su jullee ba rukkoo, mbooloo mi rukkoo ànd ak moom, jàpp na ay bëti woomam. li fekk imaam siggeegul, keneen dugg na ci jàkka ji fekk imaam sëgg jàpp bëti woomam mook mbooloo mi. ka dugg ci jàkka ji kabbar fekk imaam ci rukkoo gi te imaam siggeegul, kooku bokk na ci ràkka bi. loolu mooy li wér. léegi nag leeral bi mooy lan. masalan ñëw nga fekk imaam daal di jàpp bëti woomam rukkoo, yow nga ñëw war a dab imaam nga ni allahu akbar rek daal di sëgg, maanaam benn allahu akbar nga wax daal di sëgg. loolu njuumte la. kon daa mel ne allahu akbar gi nga xam ni mooy rukkoo gi moom rek nga wax,
waaye waxoo allahu akbar gi nga xam ne mooy takbiratul ihram gi. kon nuñ koy defee, fekk nga imaam rokoo da ngay taxaw ni allahu akbar muy sa takbiratul ihram yow, nga waxaat allahu akbar fekk imaam ci rokoo gi muy kabbaru rokoo gi. kon noonu nga koy defee, waaye benn allahu akbar rek sëgg, kon daa mel ne bàyyi nga takbiratul ihram. kon yow mi nga xam ne yaa topp imaam, boo wattuwul sa julli dana yàqu, ndax andiwoo faratay takbiratul ihram. loolu mooy leeral gi mbokk yi, loolu mooy ñaareel ponk bi. ñetteel bi ci boppam mooy alqiyaamu fil fard, maanaam taxaw gi ngay taxaw, maanaam mboolem taxawaay yépp ci jullik farata. ba ci takbiratul ihram bii ci boppam boo koy waxit day fekk nga taxaw, waaye nag ci ki ko man danañ ci indi leeral moom it. masalan su fekkoon ni diw dafa jàpp ba noppi daal di yéene gu sell, daal di toog ci séesam rek ni allahu akbar jóg taxaw, kon déedéet baaxut. day jóg taxaw jodd janoog penku ba, yéene na ba noppi daal di ni allahu akbar, kon bi nga koy wax da ngay taxaw ci ki ko man. daañ ci indi leeral insha allahu taala. xam ngeen ne borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran nee na xaafizu ala salawaati wasalaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin. borom bi tabaraka wa taala nee na ngeen wattu julli, na ngeen wattu it julli ga nga xam ne moo nekk ca digg ba, te na ngeen taxaw ngir yàlla ànd ak sellal, ngir ànd ak ragal yàlla. noonu la demee. léegi nag yonente bi alayhi salaatu wassalaam ci xadisu Imran ibnu Xusayn dafa am ku laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli. yonente bi ne ko solli qaa'iman, boo julli na nga julli taxaw. kon taxaw ci julli yi farata la ci boppam, waaye nag ci ki ko man, ndax yonente bi daf ni ko fa in lam tastati' fa qaa'idan, su fekkee mënuloo kon na nga julli nga toog. noonu la ko waxee. mu ne ko fa in lam tastati' fa ala jambin, soo mënut nga jullee sa wet. xadis la boo xam ne Buxaari yoo ko solo. su doon jullik naafila la nag, jullik naafila it taxaw ga mooy la gën, taxaw ga mooy la gën, waaye nag dagan na nga julli toog fekk man ngaa taxaw. kon jullik farata ci boppam nga mën a taxaw bàyyi ko fa toog, amuloo julli, ndax bàyyi nga faratab taxaw. jullik naafila ci boppam nag soo mënoon taxaw toogit julli ga baax na, waaye nag ki taxaw julli naafila moo ëpp yool ki toog julli naafila bu fekkee ki toog mën na taxaw. loolu mooy leeral bi. benn xadis ngoog boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wassalaam moo ko wax, nu jëlee ko ci Abdullah ibnu Umar, yal na ko yàlla gërëm. xadis bi Buxaari ak Muslim solo nañ ko. yonente bi nee na salaatu rajuli qaa'idan nisfa salaah, nee na jullik waaye toog te mën na taxaw, nee na mooy genn wàlluk julli ki taxaw. waaye nag naafila taxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax. léegi nag kon ki julli naafila toog te mën a taxaw am na genn wàllu yoolub ki julli naafila taxaw. waaye nag bu doon ni jullik farata la, waaye ji ñëw mënul taxaw mu toog, kon pay gi nu muy demee. ki nga xam ni ci jullik farata la dafa munta taxaw, mu jëfandikoo toog comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, kooku day dana am payam ba mat sëkk comme ki taxaw, dara du ci manqué. loolu nag ci yërmande yu borom bi la tabaraka wa taala. lu tax xadisa ngoog boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci abi Muusa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni jaamu yàlla bi day su fekkee dafa wopp wala mu nekk ci tukki, waroon a def benn jaamu yàlla goo xam ni kat mënu ko def na mu jaadoo ndax wopp gu ko sunu borom teg. maanaam mënta def jaamu yàlla gi nam jaadoo ndax wopp gu ko yàlla teg. masalan mënta taxaw ndax dafa wopp, mënul taxaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kataba allahu lahu ma kaana ya'maluhu wa huwa saxiixun muqiim. nee na yàlla dana ko bindal ci pay comme lam ko waroon a bindal su fekkoon dafa wér peng di ko julle ca nam jaadoo. loolu yërmande borom bi la tabaraka wa taala. xadis bi Buxaari yoo ko solo. kon ki wopp mënta taxaw mu toog di julli, moo ki taxaw ñoo yem benn payoor, ndax la ko teg mooy ñàkk man. te borom bi tabaraka wa taala nee na man seen borom duma teg kenn lu mu ëttanut, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. noonu la ko borom bi tabaraka wa taala jàngale.
kon wax naa ñett defe naa ñeenteel ba mooy jàng faatiha ci boppam kooku farata la ci julli. jàng faatiha ci boppam ci mboolem rakk yépp su fekkee yow imaam nga mbaa nga julli yow dong kooku farata la ci julli gi ci bépp rakka nag. yonent bi danañ ci indi leeral moom it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis nee na laa salaata liman lam yaqra bi faatihatil kitaab. xadis bi boroom xam-xami xadis yépp solo nañ ko. nee na julli mënuta wér mukk ci nit ki li feek indiwul faatihatul kitaab mooy alhamdulillahi rabbil alamin. kon loolu wér na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. waaye leeral gi mooy lan? ki nga xam ni imaam la wala muy julli moom képp moom wax ji. ki nga xam ni ma'muum la am na ay leeral yu ñu koy leeral mu dégg ko. su fekkoon tey ma'muum maanaam ki nu jiite dafa taxaw imaam di ko jiite imaam di jàng ca kaw muy dégg kooku bu jàngul woon faatiha it kooku ak julleem day wér doonte indiwul faatiha gi te farata la. lu tax? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ab xadis boo xam ni Abu Daawuda soloo na ko, Tirmisi soloo na ko, Ahmad soloo na ko, Ibnu Xibaan soloo na ko. xadis bi jógee ci Abi Hurayrata yàlla na ko yàlla gërëm. nee na benn bés dañ doon julli ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. bi nu noppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni daa mel ne dama déggoon kenn ci yéen di jàng bi may jàng. ñu ne ko waaw aha kay kii la diwa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko déedéet bu leen ko defati bu may jàng na ngeen déglu. Abu Hurayrata mii di nettali xadis bi nag ci la waxee ni fantaha nnaasu an alqiraati maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma jahara fihi nnabiyu sallallahu alayhi wa sallama bilqiraati min alsalawaati xiina samicuu dalik min rasulillah. nee na ba ko yonent ba waxee ci la nit ñi bàyyee jàng ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee yonent baa ngi julli di jàng ca kaw ba ñu déggee yonent bi wax ko rek la ñu bàyyi di jàng ñoomet. kon kim imaam bi di jiite te jàngul faatiha it day daal di am julli. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku am imaam njàngum imaam mooy sam njàng ba gën a leer ci loolu xam ngeen ni ki ñëw ci jàkka ji fekk imaam sëgg rokkoo jàpp ay woomam te imaam siggeegul mu kabbaru armalam kabbar rokkoo fekk imaam ci rokkoo gi te siggeegul xam ngeen ne kooku ci ràkk gi la bokk am déet? loolu mooy li wér. te kooka jàngul faatiha te bokk na ci ràkk gi te ràkkaam wér na te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. kon faatihatul kitaab yow miy julli yow képp mbaa imaam farata la ci yéen. ma'muum bi nag bu imaam di jàng ca kaw bu ko neexoon mu noppi bañ a jàng te dafa war a noppi ndax yonent bee ko jàngale. waaye nag su fekkoon imaam dafa jàng faatiha ba noppi ba àggal daal di noppi ab diir ndax am na imaam yu koy def. imaam bi jàng na faatiha ba àggal daal di noppi ab diggante ba imaam noppee yow ma'muum bi boo ca mënee jàng faatiha mën nga ko caa jàng su boobaa def nga lu baax loolu kenn terewu ko. waaye su imaam noppiwul mayu la foo ko jàngee su boobaa bul jàng. su imaam demee nag ba àgg ca ñetteelu rakk ba ak ñeenteelu rakk ba bu doon ñeenti rakk la nga xam ni ndànk lay jàng yow soo jógee jàngal sa faatiha yow. bu imaam jógee ca kaw rek yow it jógal jàng faatiha yow ndànk yow it. soo àggalee fekk imaam sëgg nga sëgg ànd ak moom. soo àggalut imaam rokkoo te li la dese tuuti la àggaleel te sëgg. su fekkee la nga dese bari na yow ma'muum bi bàyyi ko fa te sëgg ndax sa ñàkkuk jàng faatiha te nga nekk ma'muum du tax sa julli yàqu waaye am nga imaam am njàngam mooy sam njàng. kon bokk yi nu yem ci farata yooyu ba beneen dimanche ak jàmm insha allah ñu àggale ko. noo ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu defal jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam te defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.